asalaamaaleykum dal leen ak jàmm beneen yoon ci seen YouTube bii di English Class TV ngir jàng anglais jaare ko ci wolof ànd ci ak Mr Ba. vidéo bi nag mooy deuxième vidéo ci wàllu interview mu nekk vidéo bu am solo wala leçon bu am solo mu composé aussi 10 most common questions in interview maanaam fukki laaj yi ëpp ci interview ci anglais. doo ci yem duut ne sax expérience bi maanaam ci jàng anglais bi nga ci gañee déedéet waaye danga ci war a amaale leneen mooy boo ko dégloo ba mu jeex dinga ci am expérience ci lu bari ci wàllu interview incha allah di la fàttali rek bu fekkee abonné ko ci chaîne YouTube bi mën nga abonné en même temps di partager vidéo yi ak ñi nga xam ne dina leen jëriñ surtout ñi nga xam ne dañoo génn bëgg jàng anglais ci yoon bu yomb jaare ko ci wolof te di commentaire ndax commentaire mooy tax ñun ñu xam lan la ñu war a programmer pour continuer. ok ready yourself bu ñu waxee ci anglais ready yourself mooy nga waajal sa bopp waajalal sa bopp donc ready yourself lan laa jublu ci loolu mooy nga bàyyi xel lu ñu war a wax fii muy li nga war a wax programme balaa nga jéem a def interview. ok fukki laaj yi nag maanaam tontu yi ñun mënuñu koo am waaye dañ la wax lan nga war a def ba mën a tontu incha allah ak lan lañ jublu ci laaj yi nga war a xam li nga war a tontu. ok laaj bi njëkk mooy buñ ne la tell me something about yourself gannaaw bi nga nuyoo ba pare ñu ne la tell me something about yourself muy wax ma dara ci sa bopp mu nekk question bi ci njëkk wala bu ñu yaakaar ne mën na nekk bu njëkk lan la wundu lan la ëmb question bii nii ak lan la ñuy soxla nga wax ndax da ngay joxe sa tur sa sant sa dëkk li nga bëgg déedéet du ne lépp lu nekk ci yow ngay wax. buy ne la tell me something about yourself ci interview lenn rek la ñu soxla mooy sa tur la ñu soxla ak sa sant ak sa professional li nga xam ne moom nga am expérience def ko surtout nag ci domaine bi nga xamante ni moom nga yaakaar ne mën nga koo continuer ci société bi nga bëgg a def interview nga bàyyi xel loolu bu baax a baax expérience bi nga war a développer fii nii ci tell me something about yourself dafa war a composé wu ak interview bi ngay def. deuxième bi mooy yow how did you hear about this work how did you hear about this work ok how did you hear about this work muy naka nga déggee liggéey bi how did you hear about this work naka nga ko déggee da nga amoon ku ci doon liggéey nga gis ne am na importance nga bëgg ko def da nga am diplôme boo xam ne xam nga ne mën nga koo def dégg nga da nga dox wala doon chercher ci internet ba gis ko ci plateforme boo xamante ni mu intéressé la wala nan wala kan moo la ko wax how naka nga ko déggee how did you hear about this work naka nga ko déggee ba léegi ndax gis nga ne am na importance ci yow moo tax wala ndax mën nga ci continuer sa carrière how did you hear about this work. beneen question bi muy why did you decide to apply for this work mu am solo jar bàyyi xel yow lan moo tax nga tàmm wala lan moo tax nga bëgg bokk ci liggéey bi lan moo tax nga bëgg bokk ci entreprise bi nga bëgg liggéey fii lan moo tax why did you decide to apply for this work bu boobaa réponse yi na nga ko teg bul répondre loo xam ne day wane ne moom kan mooy sa last chance maanaam mooy sa dernière chance moom nekkul sa dernière chance boo xamante ni comme ça da nga bëgg a apply nii rek da nga ko gis nii rek mu xaw la intéressé nii rek déedéet na nga wane ne moom moo la mën a dimbale yow ba sa expérience continue wala sa carrière nga mën koo continuer moom rek liggéey bii nga bëgg a def kese moo la ci mën a jàppale loolu moo tax nga bëgg ko def dégg nga beneen bi mooy what are your biggest strangers what mooy lan
what are your biggest strengths. Biggest mooy bi gën a rëy, strength mooy li nga gën a man, li nga gën a dëgër. Lan mooy li nga gën a man yow, lan mooy li nga gën a man ci sa dund, lan mooy li nga gën a man. mais surtout nag réponse bi na aju ba léegi ci lan mooy li nga gën a man ci sa expérience bi nga bëgg jaaree pour mën a apply ci liggéey bi, maanaam pour mën a bokk ci liggéey bi. li lay laaj fii mooy li nga gën a mën, domaine bi nga gën a aay ci sa dund. bu boobaa nag ñoo ngi déglu ba xam ndax loolu dina ànd ak ñun si ñun ñu nga ñëw nii, ndax loolu dina mën a continuer pour mën a def luñ bëgg wala déet. dégg nga lan mooy li nga gën a mën. beneen bi mooy what is your biggest weakness. What is your biggest weakness mooy contraire bi rek. What is your biggest weakness mooy lan mooy li nga gën a tële. lan mooy li nga gën a tële. lan mooy li nga xam ne yow mënoo ko. donc boobaa li nga mënul physiquement da nga koy wax. li nga xam ne mënoo ko, maanaam amoo ci expérience tim, donc da nga koy wax. bu boobaa lan la ñuy xool mooy ndax est-ce que du li nga gën a tële yow ñun moom la ñu gën a soxla. bu boobaa moo tax question boobu réponse bi nga war cee def ndànk bu baax a baax, parce que boo wanee ne da nga gën a faible ci mbir moo xam ne avant ngay ñëw def interview xamoon nga ne ñi ci domaine bii ñi ci gën a aay la ñu soxla, yow nga ne loolu mënoo ko wala mooy li nga xam ne daanaka intéressé wul la. bu boobaa daanaka jarul continuer. na nga wax li nga xam ne daanaka sax mën na bañ a ànd ak interview, maanaam du sax ci wàllu domaine boobu. beneen question bi mooy what do you know about this company. What do you know about this company. What do you know about this company. yaa ngi ñëw fii nii yaa ngi def interview bëgg liggéey fii, mais yow lan nga xam sax ci société bi lan nga ci xam. loolu moo tax balaa nga def benn interview na nga fexe ba li ngay def interview nga xool ko ci foo ko mën a xoolee, muy laaj ku fa mas a liggéey, muy def recherche ci internet wala fexe ba xam ci la ñuy yëngu dëgg. bul ko dégg nii rek dem ne yaa ngi def interview, parce que duñ jàpp ne am nga benn expérience ci loolu noonu. donc loolu tax bu ñu ne what do you know about this company, lan nga ci xam. li ci war a mën a développer mooy xam nga ne bu baax la, xam nga ne mën nga ci continuer sa carrière, te xam nga ne yow am nga capacité pour mën ko def, te xam nga ne ñoom tim par rapport ak li nga am expérience, donc loolu rek la ñuy laaj. moo tax loolu nga xam ci loolu moo tax nga ñëw bëgg a apply. beneen bi mooy why should we hire you. yow why should we hire you. yaa ngi ñëw bëgg a def interview fii, mais li ñu lay laaj mooy yow lan moo tax sax ñun ñu war la jël. lan moo tax ñun ñu war la jël. ba léegi lan moo tax ñun ñu war la jël. why should we hire you. lan moo tax ñu war la jël, maanaam ñu war la embaucher pour nga liggéey. boobaa réponse yi tamit na nga concentré ci xam ne yow bu ñuy jël ñoom ñuy jël yow sa expérience may na la ak sa capacité may na la nga war a bokk ci ñooñu ci li nga am ci expérience diplôme ak physiquement li nga man dégg nga. loolu tax ñoom ñu war la mën a jël, xam ne tim am nga ci, maanaam am nga niveau bi pour mën ko def. dégg nga why should we hire you. lan moo tax ñun ñu war la jël. beneen question bi mooy what are your salary requirement. What are your salary requirement. What are your salary requirement mooy yow lan nga daan fayee ko sax, lan ngay fayee ko. bokkutul ñun lan nga bëgg ñun ñu fay la, déedéet lan ngay fayee ko par rapport ak diplôme yi nga am ci expérience ci sa liggéey bi nga bàyyi woon avant, maanaam bi nga xam ne defoo ko, arrêté nga ko, lan nga ci daan fayee ko. bu boobaa dinañu xool ba léegi xam yow lan ngay fayeeku. bu boobaa yow xamagoo ñoom lan la ñuy fay, parce que waroo ko mën a xam dëgg-dëgg, wala boo xamee sa expérience mën na bañ a
àgg ci loolu léegi mais dañu xam lan nga waroon a lan nga doon fayeeku ak ñoom lan lañ la war a mën a fay dégg nga what are your salary requirements dégg nga lan mooy li nga xam ne yow moom nga doon fayeeku lan ngay fayeeku yow ok moom itam mu nekk bu am solo ndax booy def interview yaa ngi xaar ñu jël la war la mën a fay ok beneen question bi mooy do you have any question for us do you have any question for us do you have any question for us question yi donc question bu nekk liñ ci war a jàngee mooy li nga war a mën a préparer yow sa bopp xam ko balaa nga def benn interview moo xam muy ci anglais wala muy ci French wala muy ci Spanish wala muy ci portugais lépp ci wolof ci lépp mooy li nga war a waajal sa bopp boo dégloo bu baax lu ñu wax ci bépp question mooy do you have any question for us mooy ndax am nga benn laaj si ñun bu fekkee laaj nañ la yow ba nga tontu ñu laaj la ndax am nga laaj si ñun donc waroo mën a ñàkk laaj si ñoom ndax mënoo wax ne amuma laaj si yéen déedéet buñ la defalee benn interview ba nga àgg si question ñi la ndax am nga laaj si ñun war nga mën a jéem a am loo leen laaj waaye nag na concentré wala na dépendre ci wàllu liggéey bi te ba léegi beneen question bi mooy what are you looking for in a new position what are you looking for in a new position what are you looking for in a new position mu ngi mel ni dañ laaj la waaye yow lan ngay wut sax ci taxawaay bu bees bi maanaam yow li nga doon liggéey position bi nga ci amoon lan moo tax nga bëgg koo sensé amaat beneen lan nga ciy wut bu boobaa lan nga war a tontu wala ci lan nga war a tontu mooy xam le ne yow gis nga sa bopp ci compagnie bi ci entreprise bi ay quelques années nga mën a am sa carrière mën a continuer